baabu daawaat al mustajabaat dog bii nag da cee bëgg a jàngale ay ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon ne ku ko ñaane yàlla nangul la sa ñaan. na muy demee nag léeg-léeg kenn day ñëw jàmbat ko dara ba laaj ko dara mu ne ko waxal nangam boo ko waxee day yàlla defal la nangam. ñaan yooyu nag la dajale ci bunt bii duñ mën a indi lépp benn yoon waaye dañoo bëgg rek di indi par ñaari ñaan bu indee ñaar ëllëg ñu indi ñaar ba bunt bi tëje. nettali bi mu njëkk a indi Abdullah ibnu abi awfa moo ko nettali ne daa am sàmmkatu arab bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonente bi day alxuraan dama ci xamul dara mokkalu ma ci dara dama bëgg nga wax ma baat yoo xam ne su ma ko waxee yàlla dama ciy fayee lu ma naroon a wax ci alxuraan maanaam day mel ne day wecceeg daal loo xam ne waroon naa koo mokkal ci alxuraan loolu la ma ci yàlla fayee. yonent bi ne ko waxal subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim daat koy lim ba muy juróom yoon ci ay loxoom jàpp ay baaraam ba muy juróom yoon. waa ji daal di dem as ndiir mu ñëwaat ci yonent bi ne ko yonent bi day daa mel ne baat yi nga ma wax yépp ci yàlla rek lay dellu yàlla rek ko moom fama lii mooy dama bëgg nga wax ma baat yoo xam ne day dellu ci man maanaam dama koy ñaane waale yàlla nangul ma ñaan gi defal ma ko. yonent bi ne ko waxal allahumma ghfir lii warhamni wahdini warzuqni wa aafini loolu lépp ci moom lay dellu si mooy yàlla ma jéggal te yërëm ma te jubal ma te wërsëgal ma te defal ma jàmm. yonent bi nga ko waxee da ko compte ci ay loxoom ba ma juróomit muy fukk nga xam ne subhanallah walhamdulillah be ba ci illa billahi al aliyyil azim juróom la allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni wa aafini moom it juróom yoon la ko defee. waa ji ba mu demee nag yonent bi ne sàmmkatu arab bii de su fekkee li ma ko wax matale na ko defe na ko ni ma ko waxee na xam ne ay loxoom feesale ne ko aw yiw. kon mbokk yi lii lu yomb la te mat di def lool ndax yonent bi nee na sàmmkatu arab bii ma ko wax su fekkee ni ma ko waxee defe na ko noona ay loxoom feesale ne ko aku yiw. bu njëkk bi mooy subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. bu ñaareel mooy allahumma ghfir li warhamni wahdini warzuqni wa aafini. baat yi nag kon day mel ne koo xam ne mokkulu dara ci alxuraan soo ko waxee rek day mel ne yàlla dana ko ci faye lum naroon a wax ci alxuraan ba lum waroon a mokkal ci alxuraan. nettalim ñaareel bi Usmaan ibn Abil Haas moo ne yonent bi daa mas a ñëw ci man te fekk booba nag sama yaram mi ngi am mettit am na ci diggante yu metti yoo xam ne xaw tuut mu alag ma xaw tuut ma faatu daal ngir sonal gu ma sonal. yonent bi ne ma dangay raay fii metti juróom-ñaari yoon te nga wax a'uudu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaadir. Usmaan ibn Abil Haas nee na ba ma ko waxee mboole mettit yi nekkoon sama yaram yépp dama daal di tàggale ko moom ca saase. kon mbokk yi koo xam ne amati na fuy metti rek day jéem a def nii yonent bi digaloon Usmaan ibn Abil Haas mii. kon dañuy yem ci jaari ñaan yooyu bu ëllëgee ñu jàll ci yeneen ba bunt bi mat incha allah.